Balcom, Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. Salam alaikum, sir. Internet, nous avons mis un temps de sécurité en CNBD. Balcom, donc, accident, nous avons mis un temps de sécurité en CNBD. Nous avons mis un temps de sécurité en CNBD. Donc, il y a un wajur, il y a un aïdo, il y a un hamadri, il y a un auto bob non l'ennekon, il y a un dogan, il y a un kijam, alhamdulillah. Nous avons mis un temps de sécurité pour voir ça en nous. Xam deug mbir mi nan la démé ak lan moko waral ak jamono ji ñom lan lañuy yegg ak lan lañuy soxla bu ko défé dañ koy jox rek mom nuyo présenté bu ko défé ñu daldi waxtaan ak mom assalamu alaykum la as ndjay mbokk julit yi ñu ngi leen di jaar baax di nuyu ñëpp di jël nuyo bi rek diko tek ci loxo suñu waxe la serigne muntaha di nuyu askan wi yépp di nuyu suñu serigne modou abissila nuyu suñu yaay diko sant bu baaxa baaxa baax ak suñu papa sant suñu yaay bu baax baaxa baaxa baax waaw waaw mbir mi mom ñu ci bokkon bon mu doon lu ñaan lu yalla dogal li ñaan yalla mom du bind fuk ray juroom ñent ak lu wara lo wara bok ak lo wara bok xam nga ñun yaakaarna yow mi doon bok nga ci ñu doon waxal dila tagu nak suñu way nga vendredi li woon ñu bi Dakar am lu ñu galankor ñu fomu xaar samedi am ko ñoon xaar mu jul ñew buñu démé samedi kima warona andal abdou mom oriental la duggu dem ay 2 heures mané ko man mënutuma dem damay xaar ba ay fek ma ngi wut bagage jënd bagage biñu jëndé bagage paré ay 18 heures yoy la départ poste charré la duggé ma sama waji lañu and biñu duggé poste charré bis bi kaw lañu yakalé man biñu ñëw ci kamen la war tok mo wona tok ñëpp dé amnaade bi est dan ki dimbalé mo tok fofu bénn amnaade bañ nako fi mënu fé tok fi fessna aju fi ma mel ni lu depp quoi bénn lañ ba depp ma depp ñew ci bi auto bi mu fessal encore légui amana dal bu saway bu ngeen mëne fekk duggal na sama bagage paré ma yoron bagage xoo bari quoi né mo su ngeen mëne tok ci salle bi dal tégal ñu bénn ba ma ak bénn minter ñoo tok fofu waaw biñu démé ba xam nga auto bi lim jëlon ci bagage dafa bari torop bari na lool biñu démé ba Kafrim wacc fa man ma jënd fofu sax jënd na fofu rër ba rër yégaat après fofu biñu am ñu wacc Kafrim joxal nañ ma fofu ay place ci bi auto bi nema kay tof mo len no baxna man fi mako japp baxna ma ngi nelaw teud ni di mel lu nelaw mais danaka dawuñu ben 30 minutes xam nga fofu cycle ak Kafrim soriwul boy genn bo ba sen hopital bes bi ci la man tacc ni moma ye tacc ji ci la deg tacc ji mu don sok bo xam sok bu doy war la bu yeme sax bu yeme parce que manam doy war dal ci gatal biñu waaw tel ji moma ye biñu yéwo nak ci changer man xamoutou mo fofu man luma génné auto bi xawmako ma génné sama bop nak ci bañu ci télé bi mais xawmo luma génné ma ngi dënd ak sama ben way bu tudd fofu momit xawna sonu ni ñangi yoxu mu ngi nan ma fuñ joggé ak fuñ jom jamono bo mama bobu xamoutou mo fuñ joggé xamoutou mo fuñ jom parce que sama tension bi dafa waccion mais après est-ce que tout rek dafa dal bimu dalé nak ci la xamé fumay taxaw ci la gissé ci la xolé giss nit ñi sen tanki dag bay lang ma gis am ñu dé jigé ñu dé sama camel affaire bu way affaire bu yéma dal affaire bu doy war bu lima musuma ko gis sama adina ñi dé am ñoo xé dañoo perte sen mémoire ci changé am ñuy daw manam xalé yi manam sax bi dal manam kula waxu dal né la lima man musuma ko gis mo affaire bu doy war bu yéma waaw xam nga bu ñaanalé ñi ci ñak sen bakkan ñepp yalla leen yalla xalé aljana ñu leen di ñaanal bu baaxa baax xamna sax aya dimanche inshallah ñun comme yalla dogal na ñu ak ñom ño andon ya ñun defu ñu suñu borom lu tax ñu mu bayu ñu fi jël leen yalla mëna ñu jël comme ñu leen jëlé mais yalla mom moy dogal kenn ku ne sa app bu ñewul rek mëno dem xamna dimanche inshallah dañ leen defal fi ay ñaan ci kër gi dañ leen fi waccal ay kamil jang fi khajida waaw dañ leen ñaanal dal bu baaxa baax comme ñun la fi yalla baye bu ñu fi yalla baye bu dimanche dañ leen defal ay ñaan fi suñu kër inshallah waaw gouvernement bi ñew nañ ñom biñu ñëwé def nañ déclaration liñ wax nañ ko jëfé rek parce que yalla bay sa tol quoi pour ñu gëna ar nit ñi nañ jël seeni matuwa ci auto yi vraiment auto yi liñu seuf bari na auto yi duñ taw ndank respecté wuñu kenn vraiment tamit yalla nak bu ñëwé ñëw na mais tamit il faut ko ñu soral lolu vraiment chauffeur yi liñu dafa bari boy guddig ñu ci ba dañuy nelaw bagage yi ñu jël ci auto bi xaju ci kon lolu permis niñ koy joxé baxatul permis légui ñu leen xaaliss ngay neex rek ñu wax la Sénégal warna dépasser fofu Sénégal warna dépasser ku mu nda dawal di neex la ay 150,000 ay 100,000 francs ñu lay jox ay permis parce que auto yi ay bakken xam nga ne bis ñaari personne la yépp xolal sok bi ñaar ni ñoo ci nak seen bakken deugal yalla ko dogal mais avant
yalla ñom nañ jël seen matoy def liñu wara def bagage yi ñukoy limiter permis ñukoy jox ñu ko wara jox ñukoy yello mais pa ka yor sa xaar dem ñu jox la permis waaw ñu dal une fois dal gouvernement bi jogat Macky Sall une fois ñu jogat ci lool non taxawu doomu adam parce que sok yi bari na té vraiment metti na torop fu metti yam rek sok bi boy boy passé na fofu vraiment may commencer Kaffrine ci sapori sapori ay jambar lañ ak Sandre Mori non fofu police ñepp ñewon mais vraiment ay jambar lañ hôpital yi nekkon ku mani Babacar vraiment bo hôpital bu Kaffrine bi nak ci ray bi moy sen ancien ki hôpital bi nit ko bax la vraiment nit ko bax la yeen hôpital bi ñu jëkke yit médecin fa non ñu bax lañ dama dem ba muju nan len yeen mom bu hôpital yeb doon def ni yeen man lima gis lay wax ñepp dinañ am jam parce que taxaway bi quoi lay nemako lay fajj da ngay gis nga xamni ñi joy sax dañ koy def di la chaque jour ko ñu ñew di la vraiment nem tek nañ ñu fi dal ci ay bon condition nemeku nañ ñu amna association yu fa ñewon indi ñu ay teranga yoyep ñu ngi leen di sante parce que ci julit mom bu nekk ci ay jafé jafé lool rek lako morom julit manal wala nit bu nekk jafé jafé lool rek lako morom doom adam manal kon ñu leen ci sante bu baax di leen wax yalla fay waaw lool da la leen wax Babacar ma ngi leen nuyu bu baax ak yaag wa hôpital bi yépp di nuyu Oumou Cissé taxaw nañu ñewon na ak ki Mam Diarassi momit sama xarit la mu ngi liggéey ci hôpital bi ñewon na fa sétu ñu Baye Modou Mbaye déplacé wu vraiment yabal fa ñap ñi ñew ñep daal mënuma lim parce que ñep ñew nañ ñi ma doon wo sama téléphone yi ñep mu lay wax neen gis nañ appel yi ñu ngi ci jamm bu baax ñu ngi sant ñep appel yi mom ak ñi ñu amuñu yéene jël suñu ñu bari waxon nañu bu ngeen gé bo génné dinañ ñoo jël sa auto ñoy taal suñu auto jël ñew jël ci la mais biñuy génn guddi na bëggu ñu déranger kenn ñu jël auto ndank lu auto ñibisi ci jamm ñu ci jamm daal bu baax ñu mën taxa wax rek ñu koy ñaanal momit mu yagg fi lool te wër parce que gis nañ ni muy taxawo jamm yalla yi xolul ki mouride la xol ki tidian la xol ki laan lim xor rek mo ñun ñepp ño bokk adam ak awa fu jafé jafé am rek señ mën taxa mu ci yab loxom kon lool nonu ñu koy ñaanal bu baax yalla ko yalla suñu borom defal dundugu yeme mu dundu go xamanteni day yem askan wi yep parce que njariñ la fi señ mën taxa waxuma la sax ñi nek ay mouride mais njariñ la ci askan wi wallahi bu fi yagge ñu am jam taxaway bi rafet na rarement ngay gis xalifa bu melni mom bo xamanteni lepp lu dal ci askan wi nga jog joxe sa alal nga jog sak ay ñaan sak ay sarax lool nonu nako ma ngi wote kilifa yep nañ koy def parce que lool lu am solo la waaw khalifa ki bi tamit wouti jaan bi seigne baye ci mansour momit yalla nako fi yalla yagal di wax ne kilifa non lay doxé bu sey talib sax njabot bu ñek ci ay jafo jafé da ngay jog nga ñaanal leen nga wax ñu dégg ko lool dafa am lu muy def ci talib yi ñaanal ñi faatu joxé xam nga tay ndigal li ñu joxé rek ñu ñaanal ñi faatu ñaanal ñi bélessé lool rek suñu borom da koy nang kon yalla leen yalla yagal waaw yalla defal ñepp xewal yeen ma bawol ko mit ñu ngi leen di jaajeufal parce que li day tax yeen ngi jappale ci wa ndiarim lepp lu dal ci nitu ndiarim wala lu dal ci askan wi ngeen jog dem fexé ñepp jot ci waaw lool dal lu am solo la ñu ngi jaajeufal ñepp dal di wax ne contane nañ bu baax ci ñi doon wo ak ñi doon taxaw gis nañ ñepp genn nañ taxaw ñepp buma limé rek damay joom mais ndiarim yep taxaw nañu ak furum ndiarim sax wallahi wala ci dekk yep mënon wo amul xam man ñun ja yalla ñu nato ñu dem ci dekk yep mais mënuma lim sax kuma lim baye kenn te bëgguñu loolu parce que ñun ñepp la ñëmalé mais fune lañu nit doon woyé diñu ñaanal fune lañu nit doon woyé diñu taxaw diñu yone sen alal diñu wax lo soxla ñu defal lako diñu jappé loolu man na né loolu sax jiñu jiwuñu ko nit ñi mais loolu lañu nit ñi fayé wa di ñaan suñu yaay bu baax suñu yaay ak yaasay baara mi ñu fekkon ci hôpital bi nek fa ak ñun ak fam bi yépp ma ngoy tek ci loxo baara mi ñu fekkon dal contane nañ dal contane nañ bu baax di jaajeufalat ñepp dal Bawalcom pour avoir une bonne communication Bawalcom bienvenue chez vous.